سالكا سبل المعالي مخلصا ترجو من الرحمن رفعة منزلي شمر وكن للعلم دوما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء إمام المرسلين حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. mbokk yi ñuy déglu dañu seetaan ñu ngi leen di tatagal di leen nuyu fii ci seen programme jàng sa diine ci Star TV. ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu may ñu dégg ak dal ak teewlu ba luñ fi wax njëriñ ñu mun koo jëriñu di ko ñaan itam subhanahu wa taala mu tàllal suñ làmmeñ ba buñ fi wax loo xam ne mbóorent la wala ay njuumte la. yal na yàlla musal ci njuumte yooyu yàlla barkeel seen jitaay foo leen fi toog. diggoon nañ leen ne incha allah dinañ commencé ñun ñëpp di bokk di jàng di fàttaliku itam lii nga xam ne moo aju ci suñ diine. ñu tànnoon nag téere bi nga xam ne moom téere bu siiw la ci xam-xam bi di fiq téere bu am solo la itam ci fiq ka ko taalif itam ku am solo la ci borom xam-xam yi nga xam ne ñooy borom xam-xami diine rawatina ngër mi nga xam ne mooy ngërum imam Malik rahimahullahu wa rahimahum jamian. muy téere bu ñuy ooyee Arisala mu doon téere bu siiw fii ci suñ boor bi wax dëgg yàlla siiw ci àdduna si yëpp tam ngir ki ko taalif ak ngir lam fa taalif lam fa def xam-xam bu wér ba mu fa def wax dëgg yàlla tax na itam mu siiw ci àdduna si yëpp. ñu sopp ko di ko jàng di ko jàngale ci place yu bëree bëri loolu tam xiir ñu incha allah pour ñun tam ñu dox ci suñ jéego jaar fi nga xam ne mag ñu baax ñi fa lañ jaarale nit ñi bañ egsi fi ñu egsi wattu fi xam-xam teewal ko fi saxal ko fi di ko jàng di ko jàngale bañ egsi fi ñu egsi tey incha allah ñun itam ñu bugg a roy ci mag ñooñu seen jëf yu baax yooyu daan am seen géew di jàngal ay doomi jàmbur ak seeni doom di jàngal njaboot gi di leen xamal diine. loolu itam moo tax ñu bugg a jël jëfandu yi nga xam ne jëfandu yaatu la incha allah te mun naa yàgg itam fas yéene jëfandikoo ko ngir ñu jaar ci yoon woowu ngir dundal li nga xam ne kilifa yu baax yi fi nekkoon borom xam-xam yi fi nekkoon noonu lañ daan def di toog di jàng di jàngale di toog di jàng di jàngale wax dëgg yàlla yal na leen ñu yàlla fayal yàlla faye leen àjjana ya gën a kawe yàlla yërëm leen ñi fi nekk di jaar ci seen tànk itam di jéem yal na leen yàlla dëgëral yàlla aar leen yàlla sàmm leen. dina ñaanal itam ñi nga xam ne ñoo ñu jox njëfandu wi nga xam ne ci lañ war a mën a jaaree pour tasaare lii nga xam ne moom lañ bugg a roy ci mag ñi ñoom itam yàlla yokk seen place yàlla aar leen musal leen ci lépp luy yàq seen liggéey waaye dimbale leen ci lépp lu leen di jox tiyaabo ak jëm kanam ci seen liggéey. téere bi comme ni ma ko waxee mooy Arisala nag boo ko waxee daanaka ñi ko jàngul sax dégg nañ tur wi ngir siiwam comme ni ma ko waxee ci gannaaw ak fonk gu ko nit ñi fonk ci suñ boor bi fii. ki ko taalif mu ngi tudd Muhammad ibn Abdillah ibn Abi Zayd Abdurrahman mu ngi dëkkoon fu ñuy wax Qayrawaan dëkk bu siiw la boo xam ne moo nekk ca Tunus siiw lool ci ay borom xam-xam siiw ci jàngale siiw ci dal siiw ci tasaare lislaam foofa la juddoo fa la yaroo jàng bu baax a baax moom Abu Muhammad mi Abdallah ibn Abi Zayd waaw moom sax ibn Abi Zayd la gën a siiwee jàng bu baax wax nañ ne ba muy jàng ay moromam yabuñ ko ci jàng yàlla mel na ko xel ba mu ko mayee xel itam wërsëgal na ko muy góorgóorlu goo xam ne wane na itteem ci la muy def ba yàlla defal ko ca manoore ci jamonoom sax
ci ay waxtu gannaaw bu mu jàngee ba ràññeeku ci loola ngir ne ngër mi gën a tasaaroo ci suñ boor fii mooy ngërum imam Malik. xam gim xam ngërum imam Malik taxoon nañu ko daan ooyee Malik mu ndaw ko wax Malikun saxiir loola nag aw dakkental la woo xam ne kuñ ko dakkental dafay joxe taamaan seeri ka nga xam ne moom lañ koy dakkentalee ndax imam Malik fu ñu ko wax dëgg yàlla àdduna si yëpp xam ne imam Malik borom xam-xam la ci fànn gu ne borom ngër mi la ngër mi nga xam ne moo gën a tasaaroo ci suñu boor fii ngër mi nga xam ne mu nga juddoo ca Madina dëkk bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu bàmbaanee ko fa mu màggee fa yaroo fa door a tasaaroo ci àdduna si doon ngër moo xam ne bu ñuy wax ngërum sunna wax dëgg yàlla ngërum imam Malik moo ca jiitu ndax moom ngër la moo xam ne ca Madina lay yaroo imam Malik mosu fa génn su dul dem aji Makka delluwaat Madina xam-xam bu bare yàlla may ko ngir ñam teeweel ak moom it itte jum amoon teel a toog lool ba mu ràññee ko teel a toog lool di jàngale taxoon na nit ñi jógee boor bu ne di ko dem fekki mu di leen jàngal ñii jógee Iraq dem mu di leen jàngal ñii jógee Misra dem mu di leen jàngal ndax xam ñii jógee sax ba Maghrib al Arabi comme ni ñu ko waxee dem mu di leen jàngal ñu tibb fa ñoom itam xam-xam bañ demee def fa fulla jàng mu am solo ñenn ñi yàgg nañ fa lool ku mel ni Ibn al-Qasim nga xam ne ci taalibeem yi gën a mag ci fiq la bokk ñu respecté ko lool mu doonoon koo xam ne daanaka kemum Malik la waaye nag ñoom yaru woon nañ yaru gu day ni ku la xas jàngal sa sëriñ la ak noo mun a day looloo tax Ibn Qasim bokk ci ñi nga xam ne ci taalibe gën a mag taalibe imam Malik mel na leen yàlla boole yërëm ñoom ñëpp Ibn Qasim moomu waa Misra la jàng na fa ñaar fukki at sax ca Malik ba Malik gaañoo la doola dellu si toog Misra lam doon ne ca sëriñam mi ko jàngal mu imam Malik mooy di jàngale di jaamu yàlla di góorgóorlu di defar sa bopp loolu ci la nekkoon moom itam tax na xam-xami Malik tasaaroo ca Misra waaye ñi nga xam ne waa Maghrib lañ tam te ba ñuy toll ci di góorgóorlu ko gëstu fekk nañ Malik faatu na waaye boobu Ibn al-Qasim mu ngi fi des góorgóorlu nañ ba jokkoo ak Ibn al-Qasim mi nga xam ne moo jokkoo ak Malik mu jox leen ci xam-xam ba nga xam ne loolu la ko Malik jàngal ak la nga xam ne moom la ko yàlla baaxee ubbee ko ñu doon ay borom xam-xam ci ngërum Malik loo ci mën a dégg Ibn Abi Zayd moom jotut a gis nag Ibn al-Qasim waaye nag bokk na ci ñi nga xam ne ñu gën a góorgóorlu la pour xam ngërum Malik pour am xam-xam ci boppam moo tax moom ci boppam taalif na ay téere yu bari du risaala rek waaye risaala benn la ci téere yi nga xam ne taalif na ko dinañu wax incha allah lu tax mu taalif ko ak ni mu ko taalifee ak lu mu ci def lan la waaye ñun li ñuy wax rek mooy ne risaala benn téere la ci téere yi nga xam ne taalif na ko am na yeneen téere yoo xam ne téere yu bari la Ibn Abi Zayd bind na ko taalif na ko bàyyi na ko fi mu ngi fi nit ñaa ngi ci jëriñu ba fi ñu toll nii ñu ngi ciy am njëriñ mu ngi faatu 300 ak juróom-ñett fukki at ak juróom-benn ci gàddaay gi moom ci la gaañu bon nga yëg ne moom itam mag la bokk na ci borom xam-xam yi nga xam ne ñi jiitu lañ ci ngërëm Malik ndax Ibnul Qasim mu ngi dee ci 200 at yi nga xam ne ci 100 at ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaar ci la faatu Ibn Abi Zayd moom mu ngi faatu ci 300 ak juróom-ñett fukki at ak juróom-benn gisul Ibnul Qasim waaye nag ña gis Ibnul Qasim gis na leen bon moom itam diggante moom Malik ñu tuuti ñoo fa dox taxoon na waxtu woowa doon waxtu woo xam ne waxtu am solo la waxtu wu set la ci fànn gu ne xam-xam ba set na ndax da ngay wax ni diw mu ne ma diw nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xam mu doonoon lu gàtt gàtt bokkut ak niñ koy jëlee léegi ci jamono di këf rek loo jot rek këf loo dégg këf foo ko fekk këf daanaka doo mën a wax ku la ko jox ku am solo waxin wu am solo bu wéree itam baax na waaye nag li ma bëgg a wax fii mooy ñoom seen xam-xam dañ ko daan jëlee ci gémmiñ ñi nga xam ne ñooy seen sëriñ yi diw mooy suma sëriñ mu ne ma nangam sëriñam diw sàngam moo ko wax ne sëriñam diw sàngam moo ko wax ne yonent bi sahaaba bi sàngam moo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne nangam mu doonoon xam-xam boo xam ne lu doy waar la ñu jàng wàll googu xam nañ ko mu doonoon lu rafet lu dëgër wax dëgg yàlla xam-xam yi yëpp ci lañu roogaatee mu egsi ci ñun fi ñu egsi nii dara mooy ci yoon Ibn Abi Zayd mi comme ni ma ko waxee doonoon góorgóorlukat ba jàng ba xam ba ràññee ca yoon wañ ko daan jànge
taalif ay téere itam bind ko fi ndax loolu it moo doon seen jamono ci waxtu woowu bindkat jàngkat bu ne day bind bàyyi fi jàngal ñeneen léegi-léeg moom ci boppam moo koy bindal boppam léegi-léeg ñim jàngal ñoo koy bind ñoom askane ko ne suñu sëriñ jàngal nañu téere bi ne nanga jàngal nañu lii ne nangam ak nangam am nu mu ko tuddee téere bi am solo gu mu am solo moo tax ràññeeku na lool tam ci suñ boor fii ñi nga xam ne ñëw nañ chara téere bi comme ñun ñu bëgg a def ni pour biral li nga xam ne moom lañ ci xam ci wolof yeneen borom xam-xam ñoom itam sëgg nañ ci téere bi gëstu ko chara ko chara yooyu itam siiw na fi lool sax nekk na fi xëy na ba ca gën a siiw nag léegi ci jamono ñu toll ni mooy bu ci gën a mujjee bu ñuy ooyee as-Samaruddaani as-Samaruddaani bi nga xam ne al-Azhari yi moo ko liggéey téere bu ci siiw la wax dëgg yàlla am na qabul lool ci nit ñi itam waaye terewul am na yeneen téere yoo xam ne taalif nañ ko ci risala bokk na ci al-Fawaakihu ad-Dawaani al-Fawaakih ad-Dawaani ki ko taalif mooy Ahmad ibn Ghunaym ibn Salim an-Nafrawi al-Maliki moom itam sharh la li risalati ibn abi zayd al-Qayrawani mu tuddee ko al-Fawaakihu ad-Dawaani meññet yi nga xam ne dañ jegeñ mooy ay njëriñ yoo xam ne njëriñ yu am fayda la yoom gis ne war na koo mën a tibbee ci téere bi leeralee ko téere bi moom itam mu taalif téere boobu tuddee ko al-Fawaakihu ad-Dawaani mu doon téere boo xam ne mawjuud mu ngi fi tàppe nañ ko di koy jaay ci marché yi bu yàgg sax du lu ees waaye bu yàgg la mooy li ñenn ñi di wax téere yu xonq yi ci téere yu xonq yi la bokk mu ngi fi téere yu xonq yooyu nga xam ne ñu bari jàng nañ ko wax dëgg yàlla mag ñi jàngale nañ ko bàyyi ko fi itam mu ngi fi am na beneen téere bu ñuy ooyee Sharh Zarruq moom noonu la gën a siiwee boromam nag mu ngi tudd Ahmad ibn Muhammad al-Barnasi al-Fasi waa Faas la ca Maghrib waaye téere bi moom mu ngi tudd Sharh noonu la siiwee Sharh Zarruq téere bu am solo la itam ci ngër mi Zarruq bokk ci mag ñi nga xam ne njëkk na ñoo firi téere bi le di ar-Risala def ca ay leeral yu amaana yu am solo def ca chara yoo xam ne yu dëgër la loolu tax ñu bëri gannaaw ñi ñëw gannaawam danañuy faral di sukkandiku ci waxam moom Zarruq di wax ne ndaxam lii sax wax ji day Zarruq wax na ko ca téereem ba muy Sharh Risala ñu ne nangam ak nangam gannaaw loolu am nañ beneen charh boo xam ne chara na ko di Ahmad Qasim ibn Isa ibn Naaji Tanuuxi moom itam chara na téere bi nga xam ne mooy ar-Risala ñaari téere yi moo wax ni Sharh Zarruq ñaari téere la def bii ci kaw defar rëdd def beneen bi ci suuf ñaari téere yëpp yu am solo la ñaari téere yëpp ñu ngi aju ci chara li nga xam ne mooy risalati ibn abi zayd al-Qayrawani gannaaw loolu am na beneen chara bu ñu ooyee kifayatu at-talib ar-rabbani sharh li mukhtasar aw li risalati ibn abi zayd al-Qayrawani ki ko liggéey mooy Ali al-Adawi téere bu am solo la téere boobu Abul Hasan Abu Hasan moo ko liggéey Abu Hasan ibn Muhammad ibn Khalaf al-Manufi moo liggéey téere boobu tuddee ko kifayatu talib ar-rabbani li risalati ibni abi zayd al-Qayrawani moom itam chara bu am solo la boo xam ne wax dëgg yàlla ñi ñëw gannaaw gi gis bàyyi nañ ko xel xam ne am na solo lool tax na sax ku ñu wax Ali al-Saidi al-Alawi al-Adawi moom itam defal na xaashiya téere boobu téere bi nga xam ne mooy kifayatu talib ar-rabbani al-Adawi defar na ko chara waaye chara boobu ni ñu koy ooyee mooy xaashiya xaashiya nag ak charh beneen fànn la goo xam ne liñ ko bëgg a mun a leeralee mooy chara moo gën a yaatu xaashiya waaw chara mooy gën a yaatu xaashiya Abul Hasan dafa chara téere bi léegi nag Adawi ñëw def ci charaam bi li ñu ooyee xaashiya mooy ne day seet ay place yoo xam ne mun na faa yokk mun na ko gën a leeral mu leeral ko nekkul ne dafay jëlaat waxi kële yëpp di ko baamtuwaat déedéet waaye dafa am ay place yu muy jukki yoo xam ne gis na ne place yi kii lim fi war a wax mun nañ cee yokk nangam ak nangam mu yokk ci nangam ak nangam demaat ci beneen place yokk fa nangam ak nangam loolu la ñuy ooyee xaasiya ci gàttal Adawi mi def na xaasiya ci téere boobu bon di nga gis ne ci gaaw téere bi am na solo li koy tegtale du wax rek waaye mooy jëf yi nga xam ne moom la borom xam-xam bi jëf sëgg ci
di ko leeral di ko shara di ko haashiya di ko jàng di ko jàngale bu fekkoon ne téere bi amutoon solo borom xam-xam yi amoon nañ waxtu seen waxtu leneen luñ ci def konoon duñ ci sëgg rek di ci liggéey bi waaye biñ ci liggéey bu day nii nag loolu dinañu jàngal ñun ne téere bi am na solo téere bi borom xam-xam yi fonk nañ ko jox nañ ko gëddam jox nañ ko dayoom loolu tax ñu sëgg ci di ko leeral yii ak yeneen téere yoo xam ne ñu ngi aju ci risala bi ak yeneen téere yi nga xam ne ki taalif risala taalif na ko yu ci bari muul nañ leen ñu ngi leen di jaay ci marché yi yu ci bari muulaguñ leen génnaguñ waaye taalibe yi nga xam ne ñooy jàngee nag ci université su mag yi di def lu ñuy ooyee magistère wala ñuy def doctorat yu bari ci ñoom ñu ngi jël téere yooyu di ko def lu ñuy ooyee tahqiq di ko bindaat di ko wéral di ko delloo ca palaasam lu ca bari ci téere yooyu bu pare incha allah place yi ñuy jàngee dañ ko di móol di ko génne wala ñoom ci seen bopp ñu jox seen i pexe seet nañ ko def ñu móol ko ñu génne ko bon lii jiital gu ndaw la rek ci téere bi nga xam ne mooy risala ñun nag suñ jubluwaay mooy leeral di ubbi téere bi di topp baat yi di ci leeral li nga xam ne moom la ñuy leeral réeréewut kenn ku jàng risala ne ni mu ko boromam tëralee mooy téere bi ñaari xaaj la ko xaaj bu njëkk bi nga xam ne mu ngi ko ooyee jiital mooy muqaddima mu ngi ko wax ci xam-xam bi nga xam ne xam-xam yar bakkan la xam-xam yi gëm yàlla ak yar bakkan nu ñu war a gëmee yàlla ak nu ñu war a def ci wàllu ngëm yonent yi gëm malaaka yi gëm bés penc gëm safara gëm ajjana gëm alaxira gëm xisaab loolu lay waxtaanee ci jiital gu njëkk gi ndax doomi aadama bi ñaari dund ko wër dund gi nga xam ne mooy dund alaxira la ko fay jëriñ mooy gëm yàlla ni mu ko war a gëmee fas li mu war a fas yafane te gisul leen te yàlla wax ko subhanahu wa taala ci alquran wala yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko ci sunna mu gëm yooya nu mu ko war a gëmee nu fu mu ca war a day ak fu mu war a taxaw yooyu yëpp tudd na ko ci jiital gi muy koy jëriñ ëllëg ci beneen dund gi nga xam ne moom lay dundee àllaaxira la ca des mooy dund àdduna fii loolu mooy jëf yi nga xam ne moom la ñu togg ñun fii ci àdduna nu ñuy laabee ak lu ñuy laabee ak fu ñuy laabee nu ñuy jullee kañ la ñuy julli fu ñuy jullee lu ñuy jullee yooyu yëpp leeral na ko fa masala loolu aju ci jaamu yàlla lépp loo xam ne aju na ci jaamu yàlla wax nañu naka lañ koy defee ak bunt yi nga xam ne moo àddu ci suñ jëflante fii ci àdduna bi nu ñuy sëyee nu ñuy jaayante nu ñuy jëndante nu ñuy luyewante nu ñuy abalante nu ñuy dellowante nu ñuy leblante ku faatu nuñ koy toppatooyee nuñ koy jullee lim fi bàyyi nuñ ko koy miiraasalee nuñ ko koy toppatooyee bu nit ñi jotee nu ñuy atte woo ku def nangam luñ lay def ku def nangam luñ lay atte loolu yëpp doon lu am solo yoo xam ne cheikh bi yal na ko yàlla fay jaar na ci pour waxal ñu tam suñu wàlli àdduna itam nañ fiy dundee itam jaar yëpp ci sharia bon cheikh bi matal na ci téere bi ci jubluwaayam ñaari boori sharia yëpp mu wax ñu ko boor bi nga xam ne boor yi fas-fas la boor yi gëm la boor yi defar sa dundin ëllëg la ci àllaaxira ak sa digganteeg sa borom subhanahu wa taala sa digganteeg sa téere bi di alquran karim sa digganteeg say yonent bi di muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ak beneen boor bi nga xam ne moo aju ci sa àdduna noo fiy dundee noonu la xaajee téere bi bon dinañ jaar ci xaaj bu njëkk bi insha allah dinañ ko commencé tey nga xam ne mooy xaaj bi aju ci fas-fas ak nu ñuy gëmee ak nu ñuy defaree ëllëg insha allah ci yërmande yàlla suñu àllaaxira loolu mooy xaaj bi mu njëkk a commencé mu ne wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam yal na yàlla julli ci yonentam bi suñ sang muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak yàlla julli ci ñooñam yàlla julli saxaabaam itam ki nga xam ne mooy taalifkat bi te mooy suñ sëriñ bi qaal mu ne te moom mooy abu muhammad abdullah ibni abi zaydin al qayrawani radiallahu anhu wa ardah li wax mooy alhamdulillah nii la ñuy dooree téere ci taalif ndax lii ñu jot a wax moom mu ne
ki koy wax mooy ki koy bindal taalibe bi nga xam ne mooy dajale wax ji ci moom moo koy wax ne sëriñ bi mu ne nangam sëriñ diw sàngam mu ne léegi nag mu door a jël di toxal waxi sëriñ bi fu mu dooree mooy alhamdulillah ne sant ñeel na yàlla alladi ibtada al insana bi nicmatihi yàlla mi nga xam ne moo commencé defar doomi aadama ci xiiwalam yàlla pour mu defar doomi aadama loolu xiiwal la gu mu wàccee sax ci doomi aadama amal gi mu amal doomi aadama commencé ko bind ko ni mu ko bindee defar ko ci melokaan wi mu ko defar loolu xiiwal la ci doomi aadama waaw ndax am na yeneen mala am na yeneen bindaaf yoo xam ne meluñ ni doomi aadama wax dëgg yàlla ku xool doomi aadama di nga yëg ne doomi aadama xiiwal yàlla mu ngi ci moom góor gi mu ne mu ngi sant yàlla mi nga xam ne moo commencé doomi aadama bind ko defar ko te loola commencé googu ci xiiwalam la moom yàlla suñu borom subhanahu wa taala wa sawarahu fi l arham bi xikmatihi moom yàlla moomu mu mellal doomi aadama te ba mu koy mellal boobu mu ngi ca biir jureekaay ya ca raxim ya mu nga foofu mu ca biir butit ya fa la ko mellalee defar ko fa ba mu doon fa doomi aadama léppam nekk ci biir waaw léppam moo nekk ci biir tànk yaa ngi fa biir baa ngi fa loxo yaa ngi fa bopp baa ngi fa dënn baa ngi fa bët yaa ngi fa nopp yi amul dara lu ne ci doomi aadama loo xam ne du ne foofa la ko netaalee subhanahu wa taala fa la ko mellalee sawarahu fil arham ci biir rahim ba fa la ko defaree mellal ko fa nam war a mel te loolu ba mu ko fay def mu ngi ko def moom yàlla ci xereñam ndax yàlla ko xereñ la ndax place booba ak li xam-xam di sori yëpp ak li doomi aadama di bëri man ak bëri taf-taf yëpp foofoo de moom rek yàlla moom subhanahu wa taala moo fa mun a defar lam fa defar leem ko fa nam koy leemee yax dammut ba tojut nopp dogut tànk dammut dara jotu ko waaye mu nekk fa di màgg mu koy màggal nam ko soobee mu nekk fa di màgg nam ko soobee xamuloo lu muy lekk xamuloo lu muy naan xamuloo lu koy dundal xamuloo lu koy màggal loolu xereñu gi yàlla képp la te place ba xatin woo xam ne wax dëgg yàlla doy na waar kenn mënu faa def lu mel noonu ku dul subhanahu wa taala moom yàlla moomu wa abrazahu ila rifqihi ba mu ko netaalee ca place bu xat booba leem ko fa ba mu neex ko moo ko feeñal nag génnee ko waaye ba mu koy def mu ànd ko teeya moom yàlla ak ñeewenti moom yàlla waaw ndànk la ko génnee ca place ba dara jotut ko mu mucc ayib dara ayibut ci moom dara manqué wut ci moom dara desut dara damut loolu itam góor gi mu ne mu ngi ciy gërëm yàlla suñu borom subhanahu wa taala wa ma yassara lahu min rizqihi mu ngi koy gërëm itam ci li nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo ko yombalal doomi aadama ci wërsëgam waaw doomi aadama bi muy ñëw fii loxo kenn see la fi ñëwee loxo neen la fi ñëwee waaye indiwaale wu dara amu fi dara xamul sax fi muy ñëw fan la waaw waaye mu indi ko fi nag boole ko jox ko wërsëg yombalal ko itam bokk na ca wërsëg bi nga xam ne moom la ko njëkk a jox bu mu juddoo jooy ñu jël ween jox ko moo ko xamal na muy def gémmiñ ga la muy xëccal yaayam waxu ko bàyyam waxu ko kenn waxu ko yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ko wax ween way ndaxam meew ma ca ne moo ko ca def subhanahu wa taala de ko ngir moom itam bon yombalal na ko wërsëgam bu fekkoon ne ki jur moom lañ sant ne na fexe def ci boppam meew loola dana doon indi jafe-jafe loolaa tax nag pour kon yombal yàlla la moom mi nga xam ne moo bind indi mu bijjil ko soow defaral ko soow moo xam ne ca lay namp wax ko na muy nampee xamal ko na muy nampee mu namp ko loola yombal la ci wërsëgam wa allamahu ma lam yakun ya'lam doomi aadama jooju yàlla jox ko xel xamal ko ca xel ma loo xam ne moom mosu koo mosu koo xam moom doomi aadama wa kaana fadlullahi alayhi azima ngëneelu yàlla nag lu màgg la ci doomi aadama su bàyyee xelam te xam bu bàyyi lu xelam sax léegi-léeg mu jot ne ngëneelu yàlla màgg na ci waaw yu ko wër yëpp bu ko jàngatee seet ko doo xam ne ni yàlla moo ko defal mu war a laaj boppam waaw man lu tax yàlla defal ma lii dina gis ne ngëneelu yàlla màgg na ci moom ndax bu doon fayeeku la wala bu doon loo eyoo la da ngay def dara eew nangam bu doon doomi aadama du eyoo dara waaw eyoo dara ci li nga xam ne ni moo ko wër wala lam ca eyoowut buñ ko génnee dundam yàqu dundam jaxasoo kon ngëneelu yàlla ci kaw doomi aadama ngëneel lu mag a mag la
wa nabbahahu bi athari sanatihi waaye nag yàlla bi nga xamee ne xiiwal na doomi aadama itam baaxe ko yombalal ko bind ko indi ko bàyyiloo na ko xel de bàyyiloo na ko xel ci jeexiti ay jëfam moom yàlla suñu borom subhanahu wa taala ndax daf ne xifeet gis jant bi génn waaw jant doomi aadama benn doomi aadama waxu ne moo koy fenkal waaw ku ko wax itam wax dëgg yàlla ku la rus rek kay noppi rek de waaye nag ca biiram sax dana wax ne déedéet waaw dafa ne xifeet gis jant bi génn mu ne xifeet gis weer génn gis biddiw génn mu ne xifeet gis asamaan taxaw sëpp dara amee ko mu nekk ca kaw ngelaw li ëpp mu ne xifeet gis suuf tàlli ñaar doj yi taxaw garab yi jóg ñax mi sax doomi aadama yi dox yooyu yëpp am na lu muy tegtale ne ki fi def loolu wax dëgg yàlla kooku nag mooy ki nga xam ne moo ko moom te kooku mooy suñu borom subhanahu wa taala moo eyoo ñu jaamu ko am nay tur am nay melokaan am na lu nekk kon bàyyiloo na xel doomi aadama bu ne ci jeexitali jëfam moom yàlla suñu borom subhanahu wa taala jëfam yi muy jeexital mooy ne mu ngi fi jógu fi te it du kenn moom rek la wa aadara ilayhi ala alsinati almursalin waaye itam dandanaa na ko de jaaree ko nag ci làmmiñ ñi yónnent yi waaw dandanaa la doomi aadama jaarale ko ci làmmiñ yónnent yi looloo tax yàlla suñu borom subhanahu wa taala wax ci suratul fatiri wa in min ummatin illa xala fiha nadir amul benn xeet amul ñenn nit ñoo xam ne lu dul ne yàlla wéele na ca ñoom ku leen di jàjji mooy am yonent looloo tax cheikh bi mu ne yàlla dandalaa na doomi aadama yi jaaree ko nag ci làmmiñ yonent yooyu ñoo fi ñëw wax ne yàlla ne soo leen ko jaamuut waaw soo leen ko jaamuut ki def asamaan def suuf ngeen xam ne mu ngi fi te moo leen fi indi mu ne ngeen jaamu ko ku ko jaamuut nag loolu jàjji la jàjji boo xam ne jàjji bu am solo la sabab la ci yonent yi ñëw fii itam comme ni nga xam ne noonu ngeen ko xamee ñu ngi ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala ñu waxtaan fii ba beneen jëmi jamono di ñaan yàlla mu may ñu fekkee ak tal wa sallallahu ala nabina muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam يا سالكا سبل المعالي مخلصا ترجو من الرحمن رفعة منزلي شمر وكن للعلم دوما